ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم. ñoo ngi sant yàlla buur bu mag bi nga xam ne moom rek moo yeyoo sant te mboolem suñuy sant itam ndu ko dajale ci moom borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moo nekk ndawam ci kaw suuf ba noppi itam mu yónni ko risaala boo xam ni daf ko war a jotal mboolem bindeef yi ñoo ngi julli ci yonent boobu yi waaye itam di leen ndokkeel ci bis bi ak itam weer wi nga xam ni bis bi ak waxtu wi nga xam ne ñu ngi koy jooxe ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu jaamu nañ ko ci yàlla na ko yàlla nangu yàlla bu ko nangoo yàlla na ko ful su ko fulee itam yàlla na nekk njariñ yi ngay xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp mbokk yi di wax ni tomb bi ñu fas yéenee jàllale suñu xutba tey mooy ndigal yi nga xam ni yàlla daf koo digal jullit bi ak ban comportement la jullit bi war a am ci ndigal yooyu ndigal yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo digal jullit bi mu taxaw ci ndigal yooyu yi waaye itam ban taxawaay wala gan farlu la jullit bi war a am ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala yàlla borom bi subhaanahu wa taala nag mooy ki nga xam ni moo bind doomu aadama ca melo yam ko binde wala mu jaarale ko ca étape yam ko jaarale moom borom bi subhaanahu wa taala ba indi ko ci kaw suuf ba noppi itam yónni ab yonent ci moom walbatiku itam jox yonent ba ay ndigal yoo xam ni yu mu digal jaam ñi la waaye ay tere yoo xam ni daf koo tere jaam ñi su ko defee li nga xam ni moo war jaam bi mooy taxawaay bu dëgër ci ndigal yi nga xam ni moom la ko digal waaye itam muy wattu maanaam tere yi nga xam ni moom la ko borom bi subhaanahu wa taala tere waaye itam jaam bi na xam ni faw bis dana ñëw mu dajeek borom bi subhaanahu wa taala te yàlla lu mu wax rek loola dëgg la te itam bis dana ñëw mu wéet ak boromam subhaanahu wa taala ndax ci moom la ñu jógee te ca moom la ñuy dellu moom borom bi subhaanahu wa taala bu jógee ca moom nag te di ca dellu ñaar rek mooy am mooy bu ñu delloo ca moom benn mu fay ñu yiw wala safaan ba mu mbugal ñu yàlla nañu ci yàlla musal ñaar yooyu rek moo am fa imma sawaabu wa imma alxiqaab benn rek mooy yàlla yool ñu wala mu duma ñu yàlla nañu yàlla musal ca duma ya waaye bis la boo xam ne itam kenn mënta rëcc ci dara lan moo tax mooy bis la boo xam ne duñ laaj kenn naan ko lan nga jëfoon duñ laaj doomu aadama duñu laaj jinne kenn ku nekk ñoom ñaar ñi nga xam ne yàlla dafa wax ne li tax ma indi leen ci kaw suuf mooy ngir ñu jaamu ma yàlla du wéet ak ñoom naan lu ngeen jëfoon kenn ku nekk ci ñoom cër ba mu jëfe woon jëf ja moom mooy wax ni man maa defoon nangam loola nag miim da cay wees kon mbokk yi nañ bokk xam loolu kon yàlla ba mu defee loolu itam ci doomu aadama dafa wëlbatiku maanaam jox ko ay xéewal yoo xam ni mi ngi ànd ak doomu aadama ji muy cëri doomu aadama cër yooyu nag la yàlla tere doomu aadama moom mooy ci yàlla cër bi yàlla jox nit xéewal la goo xam ni wala jumtuwaay la boo xam ni pour doomu aadama jëfandikoo ko ngir maanaam jaamu ci yàlla ak mbiri boppam yoo xam ni mënu koo ñàkk te cër di ko def waaye yàlla joxu ko cër yooyu ngir mu wëlbatiku di ko mooy yàlla ci cër yooyu bokk na ca xéewal yam ñu jox mooy suñu gisuwaay yi ñuy gisee muy bët dañ ko sàmm gu mucc ayib ba buñ ca xool lenn lu araam dañ fas yéene maanaam lépp lu ñuy xool rek muy yiw ñuy fas yéene di xool alquran ak yu mel ni moom wala loo xam ni suñ ko xoolee lam ñuy jural mooy payu yàlla waaye duñu jural ay dumam waaye li ëpp ci doomu aadama yi fa ñu booyal jëmee ko seenub gis maanaam du wut foo xam ni lu leen di jariñ la ndax li ëpp ci doomu aadama yi foo leen fekk ñi ngi sëgg ci téléphone te la ñuy xool amaana dara amaluñ lu leen ca njariñ wala bakkaar lañ cay jële nit ki su yoree jumtuwaay bu ñuy wax téléphone jumtuwaay la boo xam ni ci ko yàlla jox ci la bokk na jàpp ni ci ko yàlla jox ci la bokk ndax boo duggee ci téléphone rek da nga daal di xam ni lii moom du kéemaanu ko suñu borom la waaye nag am na ñoo xam ni seen temps yépp ci lañ koy sànq am na ñoo xam sax duñ nelaw guddi di liir ay yoo xam ne amul leen njariñ ak di seetaan ay film yoo xamante ni dara amul leen te njariñ nañ xam ni loola bakkaar la yoo xamante ni ci yowmal xiyaamatul akbar danañ jëflante ak seen borom ndax yàlla joxul bët doomu aadama ngir mu sànq ko mu cay sànq waxtu maanaam di xool loo xamante ni bokkut ak la ko yàlla digal waaye itam ñu wattu itam nopp yi nga xam ni cër la ci ñun yàlla joxuñu ko itam ñuy wattandikoo déglu lu araam dañuy fexlu bay déglu alquran wala ñuy teewlu kuy jàng alquran te bañ a déglu yenn yi ndax kat sëriñ ba waxoon na ni maanaam ki nga xam ni dafa toog di jëw nee na moo ki toog di déglu jëw yi ñoo yem ci bakkaar
waaw moo ki nga xam ne moo dafa toog di déglu rek nga xam ne mënoon naa déglu leneen waaye di déglu kuy jëw neen ñoo yem ca bakkaar ba waxuma laa muy déglu nag leneen loo xamante ni ki nii bokkut ak moo gën a doy waar loolee. su ko defee itam làmmiñ itam ci cër yi ñu borom bi subhaanahu wa taala jox ci la bokk ñu wattandiku di fen ci suñu làmmiñ wala ñu di ci jëw wala ñu di ci rambaaj wala ñu di ci saaga wala ñuy ŋàññi koo xamante ni ki nii ku sàññawu la nañ wattu loolu. li ëpp nag ki li ñuy wax fi mu ne su doonul jëw doonul fen jaxase la wala saaga wala ŋàññi koo xamante ni ki nii waroo koo ŋàññ loolu moom li ëpp ci làmmiñ nit ñi bu ñu xëyee ba jant soo loolu la ñuy tudd ñi nga xam ni saa yu ñu xëyee dañuy xëy di jàngal Quran di def zikrullahi di tudd yàlla ci seen làmmiñ ba jant soo benn groupe bu ndaw la ci doomu aadama yi li ëpp ci doomu aadama yi suñu xëyee maanaam la ñuy def mooy dañuy toog ci jotaay boo xam ne toogee fa ku ñu war a tooge wala ñuy xas ku ñu war a xas wala ñuy saaga ku ñu war a saaga da ngay gis boo dee seetaan boo dee dugg ci lu mel ni réseaux sociaux yi ci aju da ngay defee ne dëkk bépp saaga dong lañ leen jàngal ak wax lu bon da ngay defee ne saaga képp lañ jàngal sénégalais yi ak wax lu bon te loolu taxutoon borom bi subhaanahu wa taala maanaam sàkkal nit ki làmmiñam te làmmiñ dafa doon loo xam ne lu dansé la doon loo xamante ni itam nit ki lu mu ciy tudd rek war naa seet loola waaye ñu fexe ba saxal ci tuub waaye ñu fexe itam ba saxal ci jàngal quran waaye ñu fexe ba saxal ci salaatu ala nabi waaye ñu fexe ba saxal ci di tudd yàlla lu bare loola moo ñu ëppal njëriñ fuuf suñu toogee di waxtaane suñu mbokk wala ñu wëlbati ko di wax loo xam ne du dëgg ci làmmiñ wala ñu fopp suñu làmmiñ samp ko ci diggante boo xam ne bëgguñ lu dul ngir mu yàqu loola du loo xamante ni lu ñu amal njëriñ la fa kanam borom bi subhanahu wa taala su ko defee mbokk yi ñu wëlbatiku maanaam am na benn cër ci doomu aadama yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni maanaam su baaxee doomu aadama cëram yëpp dafay baax waaye su bonee itam doomu aadama cëram yëpp dafay yàqu te loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon yàgg mu ne ndax xam ngeen benn cër bu nekk ci doomu aadama boo xam ni su baaxee léppam baax waaye su bonee léppam bon kenn ku nekk di tudd cër bu nekk yonente bi ne déedéet mooy li ñuy wax xol nee na xol mooy loo xam ne su baaxee ci doomu aadama alqalb kal maliku fi l aadaai ma yamil tamil ma iqtidaay loolu la Sëñ Tuubaa wax nee na xol moom mooy buuru cër yi nee na cër yi bu ñu nekkee ay jëmm su fekkee am nañ ku leen jiite ku nekk seen buur nee na xol nee na xol bi fu mu jëng jëm rek nee na fa la cër yi jëng jëm kon ndekete nit ki balaa muy nekk mooy kot yàlla dafay fekk ni xol bi mooy mandi ci mooy yàlla su ko defee xol bi di ko xëcc di ko jëmee ci loo xam ni moo koy xëcc ci def ci loxoom lu mu war ta def moo koy xëcc ci wax ci làmmiñam lu mu war ta wax moo koy xëcc ci déglu noppam lu mu war ta déglu wala mu xëcc ko mu jël tànkam dem fu mu war ta dem wala mu dox lu mu war ta dox loolu xol moo koy def su ko defee ñu fas yéenee sellal xol boobu te xam ni xol bi mooy li yàlla soxla ci doomu aadama li yàlla soxla ci doomu aadama lenn rek la mooy xolam su ko defee ñu fas yéenee laabal xol boobu suñ ko laabalul nag wëlbatiku sax ci mooy yàlla bis dana ñëw naka alquran waxee woon yu'rafu almujrimuuna bi siimaahum fa yuuxasu bin nawaasi wal aqdaam yàlla nee na am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne yowmal qiyaamatil akbar dañuy jàpp ci seen karaw yi jë ak ci seen dëggu tànk lem ko ba mu dëgër rek ñu tabbal sa war ñu ne lu tax mu ne fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan mooy bëri na ci xéewali yàlla yi loo xam ni maanaam doomu aadama daf ko weddi te weddi xéewalug yàlla mooy lan mooy yàlla jox la xéewal ba noppi nga wëlbatiku maanaam di ko mooy yàlla loolu mooy weddi xéewalug borom bi subhanahu wa taala su ko defee la ñu war a xam itam bokk na ci ñu xam ni lislaam nekkut ni maanaam julli ak woor ak aj makka ak joxe azaka rek mooy lislaam naam ci la bokk waaye itam daf caa bokk maanaam fas yéenee fegu ci lépp lu araam dafa bokk ci islam lu ci mënta ñàkk la yii ma tudd léegi muy julli woor aj makka joxe azaka soo ko defee ba noppi itam te lépp lu araam nga dugal ca sa loxo loola du la amal njariñ kon fegu ci lu araam dafa bokk ci diine ak maanaam fas yéenee taxaw nag ci sàmm téereb yàlla bi borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci li ñu gën a sànk nag mooy sàggane gi ñu sàggane alquran te alquran benn jullit waru koo sàggane ndax alquran du dara lu dul constitution boo xam ni yàlla daf cee tënk ni jaam bi war a dundee ci àdduna ak na muy nekk yowmal qiyaamatil akbar loola la suñu borom bi subhaanahu wa taala tënk ci alquran kon maanaam force la ci jaam bi fas yéene xam lan mooy alquran loolu moom nit waru koo jéem a umpule daf caa war a taxaw bu baax a baax ndax su ko xamul loola la mu koy jural mooy du xam naka lay lijjantee addunaam te du xam itam la koy xaar yowmal qiyaamatil akbar du ko xam kon fi ñu koy xamee ci benn barab képp la benn marjan rek la am amul dem feneen mooy ci alquran rek la ñuy dellu door a mën a attee suñu mbiri adduna ak suñu mbiri àllaaxira ba noppi itam mooy itam nag ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna dafay rafetal diine ni ñu fonke farata yi ñu wëlbatiku nag fonke ko sunna yi loolu mooy diine su ko defee itam nag ñu xam ni cër yi itam ni ma ko waxee woon du buy mooy yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ab jullit mooy koo xam ni maanaam moroomi jullitam yi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxom maanaam loru leen ci loxo loru leen ci làmmiñam sàccu dee fi kenn
waaye itam jëwut kenn wala mu ŋàññi kenn nee na kooku mooy ab jullit dëgg. nee na itam ki nga xam ni mooy ab muhaajir dëgg maanaam ki nga xam ni mooy ab gàddaaykat dëgg mooy koo xam ni maanaam dafa gàddaay ci lépp lu ko yàlla tere jëm ci lu ko yàlla digal nee na kooku mooy ki nga xam ni mooy gàddaaykat dëgg. képp koo xam ne nag maanaam jàpp nga ni bis dana ñëw nga dajeek sa borom na nga xam ni ñaari tawféex ak lay xaar mooy da nga dund ci àdduna da nga am ci àdduna tawféex yawmal qiyaamatil akbar itam da nga am tawféex su fekkente ni xéewal yi la yàlla jox muy cër yi maanaam wëlbati woo maanaam li ci mooy yàlla. mbokk yi ab jullit naka lay fene te ne man gëm naa yàlla gëm naa alquran loolu mënta ne. nit bu fekkee dafa wax lu dul dëgg bëgg ne dafa gëm yàlla gëm alquran loolu du dëgg. nit su gëmee yàlla gëm alquran dana jombaateeg maanaam wax ci làmmiñam lu dul dëgg. waaye itam naka la ab jullit itam di xuuse ci deru mbokkam wala ci deru ab xaritam wala koo xam ne moom lay àndal loolu naka la ko ab jullit di def loolu ku sa jullit wér loola doo ko def. naka la nit itam di tàllale làmmiñam lëwal ko ci maanaam xaste ak ŋàññi moromam jullitam wala mu di ko saaga loolu itam ku am comportement yooyu rek na nga seetaat sa jullit xam ni sa jullit des na ndax li la war ci sàmm li la yàlla digal defoo ko. naka itam la ab jullit di tilimale ab deram ci toog ak ñi nga xam ni maanaam ay faasix lañ maanaam ay kaccoor lañ ak naafiq yi naka la nit di maanaam wëlbatiku di yàq ab deram te jataayoo ñoom te jataayoo naafiq wala jataayoo koo xamante ni ku gëmul yàlla wala ab musrik loolu ajuwul ci maanaam dem toog ak tubaab ak xeet yooyu wala koo xam ni ab du jullit ajuwul loolu mooy nga taal sa téléphone maanaam di seetaan koo xam ni gëmul yàlla gëmul yonent bi gëmul alxuraan te la muy def di mooy yàlla képp nga sax ca loola mooy jaxasoog ñoom wa man yusaarikum huna fi isihim yakun saarikum gada fi zullihim Sëñ Tuubaa nee na ku bokk ak ñoom seen tedd ngay adduna ji yawmal xiyaamatul akbar yéenay bokk seen toroxtaange loolu mbokk yi nañ ko xam bu baax a baax ku bëggul a dugg ci toroxtaange yawmal xiyaamatul akbar rek na nga wattu yu bëree bëri fii ci àdduna loolu nekk na loo xam ne jullit ñëpp war nañ koo xam te yàlla dafa waxoon ci alquran ni walakin allaha habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasidun yàlla nee na seen xol yi yàlla nee na li ma bëgg ci yéen ci seen xol yi mooy ngeen gëm ca yàlla ba noppi itam la nga xam ni moom mooy takkaayul xol bi mooy la nga xam ni moom moo koy taaral mooy li ñuy wax maanaam iman la ñuy wax iman moom mooy li nga xam ni moom mooy taaral xol bi yàlla lam bëgg ci yéen mooy ngeen ragal yàlla waaye itam ñu xam ni gëm yàlla mooy rafetal xol loolu laa bëgg a wax su ko defee ñu xam ne yàlla itam dafa bañ ci ñun li ñuy wax kufru wa karaha ilaykumul kufr yàlla dafa bañ ci yan weddi wal fusuuq ak kaccoor wal isyaan ak moy nee na ku mucc ci yii mu lim nee na ulaayika humur rasidun nee na ñooñu ñi nga xam ni mooy way jub ñi te ñu jub ñi yàlla du leen fayee dara ëllëg lu dul àjjana su ko defee itam ñu xam ne islaam li mu ñuy woo mooy ci jikko ju rafet ci la ñu lislaam di woo li ñuy wax makaarimu axlaaq ba noppi itam nag mu wëlbatiku digal ñu ne nañ jàpp ci buumu yàlla gi te buñ tàqali ko maanaam yàlla islaam daf ñuy digal ñu booloo te itam bañ a teqali ko dañu wattan liku ndoo maanaam xuloo moom islaam ak boddi konte ak ŋaayoo loolu islaam daf ñu koy wattloo ba noppi itam sunna itam li tax ma ne dafay rafetal diine mooy sunna itam daf ñuy digal ci ñu dëppoo ba noppi itam di ñu tere itam li ñuy wax alxish wax naa ko fii ci sama xutba bi weesu mooy rax loolu matoon na xutba ndax lu ëpp ci nit ñi la ñuy dunde leewu leen mooy da nga gis koo xam ni maanaam dafay jënd loo xam ne daf koy jaayaat ba noppi balaa mu koy jaayaat daf ciy sàkk meneen pexe door koo jaayaat loolu bari na ñuy liggéey ci loolu de ñoo xam ne bu ñu jëndee mbir nañ ko jëndee maanaam mu garanté noona wala noona nga xam ne noonaay bindam ñu wëlbati soppiwaat ko ngir maanaam bëgg ca bénéfice bu gën a tonow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku koy def rek nee na bokkoo ci man kuy def loolu rek nee na bokkoo ci man su ko defee itam ñu wëlbatiku itam settantal ñun jullit ñi suñ digganteeg islam ñu settantal ko bu baax a baax def ci tadabbur xam fan lañ ci war a teg suñ tànk lañ war a def ak li nga xam ne waruñ koo def su ko defee itam ñu wëlbatiku fexe ba itam suñu doom yu góor yi ak suñ doom yu jigéen yi ñu fas yéene maanaam ñu bëgg diine loolu itam ñu bëri dañoo sàggan ci loolu de ñu bëree bëri bu ñu juree seen doom dañ koy tudde Sëñ Tuubaa mbaa ñu tudde ko tur bu baax wala ñu tudde ko sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi jox ko nasaraan ne ko yaral lu bëri ci jullit ñi loolu la ñuy def ñu mucc ci seen doom di jàng tubaab ñu te loolu mooy jox fop sa doom jox nasaraan ne ko yaral sa doom boo ko tuddee Sëñ Tuubaa wala nga tuddee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy yóbbu mu dem jàng alxuraan kooku loola mooy cëram waaye jur doom tuddee ko Yonent bi ba noppi jox ko nasaraan ne ko yaral ma ko yow naw la woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi ku ko tudde doom te Yonent bi dafa am lu mu gàddul ci ku tudde doom am lu mu ko gàddul
su ko defee itam nag la nga xam ni mooy taaral turwa mooy nga yóbbu ko mu dem jàngi alquran fas yéene dundu alquran te teg tànkam ci sunna waaye walbatiku nag jox ko am nasaraan ne ko yaral ma ko loolu moom nawloo woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu xam ne itam yii nga xam ni mooy li nga xam ni mooy lislaam mooy tedd nga nañ ko sàmm suñ ko sàmmul rek ci torox lañ jëm tedd nga gi nga xam ni mooy islam yàlla jox ñu ko suñ ko sàmmul rek ci torox lañ jëm su ko defee ñu xam ne itam noonu la loo xam ne mi ngi bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wàccee ñu ko nañ ko téye bu baax te bañ koo sàggan teñ bañ a sànk suñu bopp ci maanaam topp ñi nga xam ne dañoo réer ak roy ñi nga xam ne dañoo réer ñi réer nañ leen bañ a topp bañ leen a roy te itam maanaam bañ a sànk suñu digganteeg ñoom lii daal mbokk yi maanaam ab jotal la boo xam ni ñi ngi koy jotal képp koo xam ne dafa bëgg a jaamu yàlla inna hada la balaqan li qawmin aabidin yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon itam ni wa man axsanu xawlan mimman daha ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin nee na ki gën a rafet ay wax ci yéen mooy koo xam ne dafay wax loo xam ne daf naan yàlla nee na yonent bi nee na te wëlbatiku sax ca loola di ko jëf ba noppi nangoo wax ni man ci yéen laa bokk wa qaala innani min almuslimin wax ni man kat ab jullit laa comme yéen su ko defee itam ñu xam ne lu rafet itam ku ko jëf yàlla lu rafet rek lay fay la alquran waxoon al jazaau l ihsan ila al ihsan képp koo xam ne jëf nga njëkk rek yàlla dana la fay njëkk waaye ku jëf leneen itam yàlla fay la leneen yonent bi saa sallam waxoon ci hadis ne ittaqillah aysu kunt wa atbihi al hasanata ashayya tamwa wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin hasan yonent bi dafa waxoon na nga ragal yàlla foo mën a nekk te nee na boo jëfee ñaawteef na nga gaaw jëf lu baax ngir mu effacé boo jëfee lu ñaaw na nga gaaw jëf lu baax ngir mu effacé ndax yàlla nee na doomu aadama yépp ci jikko ji rafet laa leen bind lu nit mel rek moo dem ba melal ko boppam wala ay wayjur fàggul ko waaye yàlla moom bu muy bind nit ku set rekk la woon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa khdi bi hajati kulli muslim qumu ila salati yarhamkumullah waltusbitan fi jama'atin tuqim as-salawati al-khamsa da'ban ya hakim